soirée ndewenel ah dama ni Titi tàmbali naa joxe ndewenel de ma ne ko Titi ndewenel li fan nga koy njëkk a joxe mu ne ndewenel bi njëkk samedi 8 juin au camp des sapeurs-pompiers de Rufisque entrée 3000 VIP 5000 VIP prestige 10 000. Coolaa ngi fi bato Mam Fallu min ci bàyyi Karim wuy nga ne laa ngi waaw nga ne laa ngi dindi waaw asalaamaaleykum nag sama gars yi waaw comme ni ngeen ko gisee nag album bi génn na ni ko ñëpp enjoy dem jënd jàppale seen rakk seen xarit seen jigéen waaye nag man soo ma gisee rek dafa am li tax le 8 nag dañuy dem Tëngéej camp sapeurs-pompiers bu Tëngéej may woon nag lébu yëpp waaw na ñëpp ñëw ak képp koo xam ne ngaa bëgg Titi muy góor muy jigéen ñi ngi leen di jox rendez-vous nag soirée bu mag le 8 ci camp sapeurs-pompiers bu Tëngéej bu ko kenn wute la ñu joxante fa ndéwénal wala boog kon nag sama gaay waa Tëngéej ak MIFA bi nekk Tëngéej aussi bàyyiwuñu kenn ñi nekk Dakar na ñëpp mobilisé wu ñu dem Tëngéej le 8 la lii laa wax. ah loolu nar naa neex de mu ne ma yemul foofu de mbaa yaa ngi pare grand théâtre ma ne ko waaye Titi bu ma nax waaye mu ne ma déggoo ma de est-ce que yaa ngi pare grand théâtre ma ne ko kañ la loolu mu ne ma le vendredi 16 août Titi au grand théâtre national de Dakar nee na kat affaire bi ay namante la loolan la mooy albumam bu bees bi ay namante la Titi la Lyon wàjjile ndaanaan a ngoog bu ngeen ko jàppee jàpp ngeen ndaanaan bu ngeen ko jàppul jàpp ngeen ndaanaan te ngeen koo ñoppati ngeen xool